kaboo ko leka si yet ani hana wata département ya hunken ko pour ñu waxtaan mata élevage di agriculture parce que djiju kanam ko Sénégal souvent agriculteur di les éleveurs ko nako nak muy ko le hajam kamuy a mata wada ho fenom awanyaw dal be baye mbe dam koy baye mbe da posé baye mbe donc c'est des problèmes donc yo jom ani hanu dan di bin di bo xni waxtan ngi juk bu jeni di kan ni ngir di régler waxawma uy lu yekulo di département yi parce que si département yi o le fe kulino kuli kutiya yi di balinaay ka bu ko ni jaayol ka bu ahu atuba yi ahu jaay donc si basu seta bu kan ko fe si jamel seta bu kan ko fe donc yakimu après faaw dan si di waxtan ngi juk bu jeni di kan ngi muñtul si problème sa modi département sa conflit éleveur di agriculteur ye ki mo sietu ba holé ci siet mais fop di jirawto di jino ken fop di waxan ko ne mo vol de bataille e ko jati sunu ko rengesu donc ñu wax di la modi waxata e ko sunu ko rengesu di kañu ko ma xani ibaj mu de sen les éleveurs ko ni ka pousse e ko jene hen ka bay sembe parce que du ko mo di la bio souvent la bio tanotan parce que djibou ki bouk ki tok ci tubal du mat ci be ci wut boli fam ko ci basu mais rimo du hulé fa na jahu su ko tim 5 heures akoko bola donc idimo fa no has mais on le miné jonne di baye temps di baye temps mais akoko do baye temps parce que brocol aw jo xeb mo bra xana modio akoko xeb tax na modio parce que indi den sen agnolam idiokto mo siet une journée la tin dum mani ngot indi mi ya ko conseiller ni ko rengim ba ndere sen en ko rengim ba agnolam esmu dum mo sa o gele mo ndour wala jaaw ko haasom esmu dum mo le tele ko be ko sumay tanka e bu tantio donc ñim ko law toutes les éleveurs ko comporter wu miña autour o jok ma kana ko en ko rengay yeb agnoli la tu yok mais du baje ndu ko reng ye yay ye de hemba tay ma o haasut e hob mo o haasut e hinjo mo o haasut e tan mo o haasut esmu dum mo o haasut kan jake tre hembay don ko ko goytio or que de hembay kete donc après fa wax naka musiyet da kanu ka wona san ko wangi nge sepio di laj bajwo mais c'est da kanu wona wax sanako da fololi set de kaung akan hatiya ni jokk bali bu tene bobu.